voilà asalaamaaleykum yéen mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan suñuy vidéo di leen ne sama vidéo bi yal na la fekk nga nekk ci jàmm. gannaaw loolu mbokk yi gis nga ñiy yëngatu ci wàllum journalisme war nañ seetaat seen jikko. Sénégal man dama jaaxle mbokk yi keroog bi soxna soosu Sarr biñ ko convoqué xool ngeen journaliste yi liñ ci def ah keroog bi ñu convoqué Ousmane Sonko xool ngeen journaliste yi liñ ci def tey pourtant convoqué nañ capitaine Touré démb benn journaliste benn këru média génnul wax si yëfu naafeq yi yëfu seytaane yi mooy lan ah tey tamit convoqué nañ kii di MC Niass gis nga dinañ leen wax na leen ay fen mën na sax waaye dëgg mooy mujj na fen di sax rek dëgg mooy mujj gis nga tey bu ñu demee ba nga xamante ne nii journaliste dafay xool li ko arrangé ak li ko arrangé wul mu génnee ko boobu la métier bi nekk métier boo xamante ne nii métier bu forox toll la métier la boo xamante ne nii léegi amatul valeur amatul dara parce que tey ay journalistes corrompus ay journalistes yoo xamante ne nii bokkuñu fenn budul ci seen poos la ñu bokk ci seen poos la ñu bokk journalistes yoo xamante ne nii dañuy xool fu ñu leen di joxee xaalis di xool fu ñu leen di gëree foofu la ñuy waxee ay télé yoo xamante ne nii du ñu génnee mukk lu askan wi bëgg keroog ay manipulation rek la ñuy génnee xoolal tey waxtu woo xamante ne nii ñu ngi ne dossier Sweet Beauté mu ngi dox waxtu woowu la ñuy ñëw di ñu génneel naan ay OFNAC dafa épinglé mbokk yi OFNAC bu épinglé woon gouvernement bi yëpp ma ne kenn du leen woo kenn du leen yëngal nag sénégalais yi muus waxtu wi nga xamante ne nii ñàkk nañ ki nga xam ne mooy Fulbert Sambou waxtu wi nga xamante ne nii xamuñu Didier Badji fu mu dugg waxtu wi nga xamante ne nii ñu ngi jàpp journalistes yi di jàpp ay doomu aadama di tëj nu mu leen neexee waxtu woowu la ñuy ñëw di leen indil ay polémique yoo xamante ne nii amul bopp amul genn sénégalais yi nañu yeewu sénégalais yi nañu muus sénégalais yi nañu yeewu te xam ne ñu ngi jël suñu réew mi di ko fooyee di ko téye nu mu leen neexee pourquoi parce que xam nañ ne Sénégal débat rek mooy problème débat rek duñu mës a dugg ci loo xamante ne nii njëriñu Sénégal la am jàppal Samba ba bàcc def na lii Ëmar Momar Aïda Ndiaye fii la dugg fii la xar mi jaar te waxtu woo xamante ne nii comme ni ma leen ko waxee ñu ngi jël ay doomu aadama di leen tëj di leen maltraité ci loo xam ne du dëgg du yoon ci waxtu woo xamante ne ni ñu ngi wax ne xaalisu Sénégal ñu ngi koy fooyee nu mu leen neexee ci waxtu woowu la ñuy indi ay polémique di leen ko fi tegal mbokk yi nañu muus nañu yeewu ñu xam suñu réew nu muy doxee léegi ñoo xam ne lu leen arrangé médias yi ñu fay yëpp dañ koy xëy fajar ñu commencé xoolal fukki rajo ak juróom-ñaar benn laa lay wax nii benn revue de presse la ñuy def fukki télé ak ñaar benn journal la ñuy def yaa xaytu mu laana xanaa léegi nag sénégalais yi war nañoo yeewu ñu muus dañuy topp ci ay débat topp ci ay loo xam ne amul njëriñ amul bopp amul genn nekk ci rek ñoom ñu nekk ci seen mbir rek di def seeni bagage rek tey est-ce que Sénégal waroon nañ toll foo xamante ne nii ñaari militaire ñaari doomu aadama yoo xamante ne dañoo servir seen réew ñu réer ne mër ñu leen di seetaan seeni njaboot mujjul fenn xoolal débat bi ñaari fan la am ñu teg ko jël ko teg ko fële fii Sénégal ku dee yaa perte nañ waxante dëgg lii du dëgg du yoon sénégalais yi war nañoo yeewu nag léegi ñu xam ñun ban Sénégal la ñu nekk te ñu bàyyi débat bu bari bi topp télé yi nga xamante ne nii fen rek lu ñu génnee du dëgg lépp lu ñu génnee ay manipulation la mais source bi duñ ko mës a laal barki Demba semaine bële amul lu ñu rayeewul ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko pourtant audition yaa ngi continuer lan moo tax nekkuñu si parce que dañoo xamante ne nii li ci des yëpp ay nar la moo tax ñu bëgg a duur askan wi lëndëm ma ne askan wi nañu yeewu
nañu yeewu ñu xool naka gars yi naka la ñuy jël suñu xaalis bi di ko pasaree ñu xool li nga xamante ne nii kumba am nday ak kumba amul nday gi daw ci réew mi ñu xool ñu bàyyi xel bu baax a baax ñaata doomu aadama lañ ci tëjagum ñoo xamante ne nii waxuñu dara bu dul li ñu wax dafa wuuteeg li gars yi bëgg rek ñu koy seetaan Sénégal nag seetaan la ñu dàq seetaan moo leen neex lépp luy am mu leer leen du dëgg ñu koy seetaan ba au dernier moment kenn ku nekk bëgg a jóg dama ne réew mi kenn ku ne am nga ci wàll kenn ku ne am nga ci wàll te ni muy doxee kenn ku ne am nga ci part de responsabilité muy sénégalais lambda bi muy citoyen lambda bi muy sëriñ beeg muy ba ci bande bi sax am na ci responsabilité ba ci vaurien bi ki nga xam ne dañ ko jàpp un vaurien am na ci responsabilité nag kenn ku nekk xam lan mooy farata mu jéem cee taxaw mais pas ay débat yoo xamante ne ni amul bopp amul genn di wuññante sutura taxaw fii ay ministre ay directeur société yoo xam ne tey dañ leen a jox suñu réew dénk leen wóolu leen ñu war a saay bu ñu toogee ñu war a jàkkaarloog askan bi wax leen ne leen ñun liñ ma dénk fii laa ci jóg fii laa ko jëlee fii laa jëm te lii laa ci jot a def waaye dara am diw jàppal diw jàpp saaga xastante te ñu gën a ñàkk fayda nag mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor ay ndombal tànk fii ci réew mi ñoom ñi nga xamante ne nii tey buñ toogee ci télé bi ñoom la ñuy yaakaar ñooy njëkk a nekk ñoo xamante ne nii dañuy insulter Sénégal laay mën a wax parce que buñ toogee ci télé bi ñu war a wax li nga xam ne mooy farata duñ ko wax nekk ci am jàppal diw bàyyil diw am jàppal diw bàyyil diw mel ni diw boobu léegi mooy président xanaa moom lañ dénk suñu réew damay laaj xanaa Ousmane Sonko lañ dénk suñu réew ba ku toog ci télé bi amoo loo wax bu dul Ousmane Sonko amoo loo wax lu dul Sonko amoo loo wax te gis nga dinaa la woon tuuti taal bu yàlla taal dañuy wax ne sànni ci matt moo gën fay ko mais damay wax ne sànni ca matt sax waane la ndax ko ci sànni mu tàkk ko ci sànnul mu tàkk damay wax ne Sénégal nag ñu ngi fooyee loo xamante ne nii damay wax sama benn olof na ma ñëpp bàyyi xel dama ne paquetu almet boo gis 50 brin lay def waaye taal boo gis li muy rëy benn brin képp moo koy taal kon nag mbokk yi nañu xam liy farata ñu taxaw ci li nga xam ne ay caaxaan la ak ay tappale ñu teg ko fële wasalaam